أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bañ sante yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wa salaam di ñaanal bu baax alxalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke yàlla fi yàgg téer di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmmu Fall xalifa Baye Fall wa hakaza it noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Bay Si Mansour xalifa Tiwaawan yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal. amma baadu noonu lay ñaanalee seexuna sëñ Mor Diop suñu borom gën a guddal aw fanam ba leen yéene ci lislaam jëpp mu ànd ko njaboot gi ak taalibe yi bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw loolu la ñuy beralee ab nuyoo waa daaree Taysiirul Asiir di jiital si nuyoo bi sëñ Mahmoudan Niass mu joxal ñu ko góor yàlla yëpp incha allahu taala ñu fas yéene àndaat ak yéen ci émission bi nga xam ne daanañ ko faral di ànd ak yéen tey nag ñu fas yéene dikki jàmbaar bi tedd di suñ Sidi Muxtaar borom gaawaan maam Cheikh Anta Mbakke borom dërëm ak ngërëm incha allahu taala moom lañ fas yéene waxtaane mu mel ne tey jii la màggalam ñu ñaan yàlla yokk ay leeram te taas ci barke. mbokk yi kon ñu daal di tàbbi ci waxtaan yi rek ñu fas yéene fàttali ko jëmm ji tedd jooji muy Seydil Muxtaar yi maam Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan borom dërëm ak ngërëm maam Cheikh Anta nag da doon ab jullit xaqal ndax mbooleem yuy day ci ab jullit rek daje woon na ci jëmm ji tedd jooji muy maam Cheikh Anta Mbakke borom gaawaan waaye borom gaawaan mu wëlbati ko doon am murid saadix bu dëggal ndax Serigne Touba moo ko seedeel mu bind ba taaxal borom gaawaan ne ko yow murid saadix bi kon ak muritam Serigne Touba njëkk moo ko njëkk a wax. maam Cheikh Anta ci beneen aspect mooy aalim kullu fannin borom xam-xam boo xam ne funoon yëpp la jëkk woon maam Cheikh Anta buñ demee ci wàllu bokk geeg Cheikhul Khadim ndax ñoo bokk waajuru góor day mbokk boo xam ne dafa biire ci ñaari wàllu yëpp nag ndax soxna Anta Ndiaye Mbakke mooy waajur borom gaawaan soxna Anta Ndiaye moomu Serigne Ibrahima Mbakke Awañang mooy waajuram Serigne Ibrahima Mbakke Awañang di doomi maam Maaram Mbakke maam Maaram moomu moo jur maam Balla Aïcha maam Balla Aïcha nag moo jur Serigne Mbakke moo Anta Serigne mi waajur borom gaawaan kon borom gaawaan moo ko Serigne bi dañoo daje ci ñaari yoon ginnaaw ba ñu bokkee Serigne Mbakke moo Anta Serigne dañoo wëlbatikuwaat nag ci meen mbokk bu jege ndax soxna Anta Ndiaye Mbakke waajuram doomi Serigne Ibrahima Mbakke Awañang la moom maam Maaram Cheikhul Khadim yaakaari jaam yi maam Mariama Bousso mii waajuram soxna Asawaalo Mbakke mii waajuru soxna Jaaratullaahi Serigne Ahmadou soxna Bousso Mbakke mooy waajuram te kooku maam Maaram Mbakke mooy waajuram kon mbokk gu jege nañ bokke bokk nañ ci wàllu waajuru góor waaye bokkaat ci wàllu waajuru jigéen. borom gaawaan nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1865 wala 76 te Poroxaan ci lu gën a siiw borom gaawaan keroog bu ñu feeñee ca Poroxaan borom Touba moo dem ci Serigne Mbakke moo Anta Serigne waajurum mu tedd wa ne ko dafa am luñ doon ñaan suñu borom ci ku ñu àndal liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag suñu borom nangul nañu ko ba feeñ na jamono. waaye suñu borom digal na ma ne naa ko bindal ab téere digal la yow nga bindal ko ab téere yow Serigne Mbakke Mor Anta Serigne waaye it digal na Serigne Samba Tukulóor Ka mu bindal ko ab téere nga xam ne borom gaawaan boo gisee imaasam photo bi ñetti téere yi muy takk ba ca digg ba mooy téereb Cheikhul Khadim ndeyjoor ba mooy téereb Serigne Mbakke Mor Anta Serigne càmmoñ ba mooy téereb Serigne Samba Tukulóor Ka ñetti téere yooyu Serigne gaawaan borom gaawaan nee na amaatuma fi lu ma takkaat
ba ni mu wujjee boromam moo tax Serigne Moussa Ka way na ko dinaa ko indi ci kanam ma andil la wax ji Serigne Moussa Ka wax ci mbir moomu ci mbirum téere ba ndax yow mi may déglu nga am ci lu la wóor ndax Serigne Moussa Ka moom ku ne xam na ko moom moo wax ne borom gaawaan day bis bam gënee adduna réewum Saalum fa Poroxaan saay nopp nee leen maalum nee na keroog Cheikh Bamba foofa la fanaan di faggu ay ngërëm di bind ay ñaan keroog la sunu maam Xaadima ma Mor Anta jébbal Serigne Touba mbirum Cheikh Anta keroog la leer ga daal di mel ne jant fekk ji maam Mor Anta ak maam Anta mooy Soxna Anta Njaay ñu daal di tuddee Seydil Muxtaari turam wa siiw ba dem gànnaari ca moomu at la turandoo faatu ñu roof ko sirru ba lii lay ayaatu Cheikh Samba Tukulóor ka bindal ko téere mook baayam ak Cheikh Bamba léegi kabiir yi loolu nag masee suma takkal ab téere lu dul ñetti téere yi ba may kabiir yi ba may mat borom gaawaan may wax borom gaawaan nag kon noonu la demee bi mu feeñee jamono borom gaawaan nag ñii la bokkal waajur wu jigéen mooy Serigne Mbakke Anta ak Serigne Xaafiya Mbakke ak Soxna Anta Mbakke mën na am ñeneen nag waaye des naa leen a xam kon waaye borom gaawaan dafa jëloon léppam mbokk gi mbokk ak Cheikh Xadim yépp mu jël ko jënde ko ak taalibe mu doon koo xam ne yàlla da ko teel a xamloo kuy Serigne Touba mu teel a xam kuy Serigne Touba ba njëkk ko jox boppam ni ko Serigne Moussa Ka waxe yaa njëkk a fab sa mbir jébbal ko yaa njëkk a fab sa mbir ci saw askan jébbal Serigne Touba nuróowul ak kenn kon borom gaawaan kenn naa jébbal ci Serigne Touba moo tax Cheikh Ahmadou Bamba danaa wax ne Cheikh day bi may topp xamul lu ma toppee waaye may itam xawma lu ma toppee waaye Cheikh Anta borom Touba bëgg ko lool ba amu woon sago ci moom daana def fu mu gisee Cheikh Anta rek day daal di muñ ngir mbégte bi daana def fu mu seeni borom gaawaan muy ñëw day wax ne wa ma tawfiqiya illa billah mais ne kuy juñu rek ne Cheikh Anta mii daal tawfiqu suñu borom rek la borom gaawaan nag mi ngi jànge alquran ci ku ñuy wax Serigne Mañang ca Barñi gannaaw bi jaar na ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ak ku ñuy wax Serigne Mor Seck jànge na fa alquran waaye gannaaw ba magam gi tedd ja Mamor Jaara borom saam jàngal na ko lu bari ci xam-xam-xam Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba def ci moom lu kenn mënul ci moom ndax Cheikh Anta def ne man day ma ñàkk a xamu xaraf te ma lay gis yow Cheikh Ahmadou Bamba moo ma gënal ma xam ko waaye lu ko sëriñ bi wax dinaa def ci yow loo xam ne moo gën ci yow aw jàng ndax boo xoolee mboolem jàngkat yépp dañ daan ñëw ci kër Cheikh Anta Gaawaan di fa sàkku bàkkee di fa sàkku ngërëm di fa sàkku ay ñaan kon loolu sëñ Bamba defal na ko borom gaawaan waajuram wu jigéen mooy Soxna Anta Njaay da doon koo xam ne histoire da ko war di nettali ndax da doon jigéen koo xam ne référence la rawatina sunu jamono jii dañ ko war jàngal jigéen ñi di si roy ndax Soxna Anta Njaay bi Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali namee sampu kër nga xam ne moo doon ab jigéenam moo taxaw temm ci wallanteeru pour wàcceel ko soxnaam ndax Soxna Anta Njaay moo fexe ba Maam Jaara Buso ñëw ko Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali lu jiitu loolu dafa am koo xam ne moo nekkoon premier njëkkeem ñu waajal ko ba mu war a ñëw ko Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali waaye soxna sa daal di fomm moom moo daal di wax ne ndax man mi ko war a wàccee di jigéenam dama ko xaraam mu daal di ñëw ca baayam Sëriñ Mbakke Sëriñ Ibrahima Mbakke Awañang mu ne ko yow sama baay soxna si ma waroon wàccee ndax dafa ñëwul baayam ne ko amoon nañ ci yaakaar ñu ngi ko doon séntu waaye ba léegi ñëwuñ li ki nekk daal neexut a wax dafa mel ne ku fomm xam naa nañ daal di xéwaloo cere yi rek bu ëllëgee soxna su baax moom du jeex ci réew mi waaye déglu li ko Soxna Anta Njaay wax
mu ne ko yow sama bàyyi di soxna si mën naa ko war na wàcceel su ñëwul day mel ne dama ko jigul waaye bàyyam ne ko ah kay jingu ko de waaye loolu mbirum yàlla la mu ne ko ndax man ni ko war a wàccee di jigéenam ndax dama ko xaraam bàyyam ne ko déedéet ndax maa la jur te moom Mame Balla Aïcha ko jur te maag Mame Balla Aïcha ñoo bokk waajur ñoo bokk benn baay kon bu ko neexee mën na laa denc allahu akbar mbokk yi déglu bu baax li soxna Anta Ndiaye di wax mu daal dina bàyyam kon damay ñaan ndigal ñu may ma dugg ci néeg bi waaj bu ko defee ma raam dugg néeg sëñ Mbàkke Mor Anta Sali xaaral ko nekk première soxnaam di ko jàppale ba keroog may gis ku ma doy ma indi ko mu wéttali ma ñun ànd liggéeyal sunu sang bii di sëñ Mbàkke Mor Anta Sali lii day musta am ci histoire li histoire da ko war di nettali di ko jàngale bu ko defee jigéen ñi di ci roy ndax jigéen ñi xam ngeen ne ay wujjëg yooyu la ñuy xool di ko bañ ak yi demee noonu war nañ ci roy bu baax a baax ndax soxna Anta Ndiaye référence la mbokk yi soxna Anta Ndiaye mu daal di dugg ci néeg bi nekk ci keppaaruk Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali di fa liggéey ba jural ko taawam bii muy Sëriñ Mbàkke Anta mooy taawub Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali Sëriñ Mbàkke Anta ñu bari xamuñu ko la moom ak Maam Mor Jaara borom Saam nga xam ne kooku wali bu mag la wali bu am doole boo xam ne ma nga ca Louga ma nga ca wetu Njaañ ca Louga xam naa ne ñi dëkk Njaañ danañ ko xam te Sëriñ Tuubaa nee na kooku day li ma wute ak moom mooy day jant boo xam ne dafay suux te man may jant buy fenk daa dina bu fekkoon na ñëw na du jar man may feeñ ndax moom guddul fan lool bi mu wàcc liggéey daanaka at yee bariwul taxu ko bari moom moo doon denc soxna ja Ture kon kooku mooy taawu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali muy Sëriñ Mbàkke Anta soxna Anta Ndiaye bi mu duggee ci keppaaruk Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali loolu yi dafa njëkk a liggéey ba andi ni jàmbaar gi tëdd jooju yi muy Sëriñ Mbàkke Anta di taawu Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali ginnaaw bi nag soxna Absa Walo mi ko daa jàngal mi waajuru soxna Jaaratullaahi soxna Anta Ndiaye daal di gis soxna Jaara ci ragal yàlla ga gis xam-xam bi gis sell gi gis wattu gi ak mbaax geeg sàmm gi mu ne kii de bu ñëwee ci sama sang ba dana fa am ku ñuy dégg ci jamono kon moom weddina liñ naan ku sa wut gi di sangu doo set soxna Anta Ndiaye moo ko weddi ndax moom moo liggéey loolu ba indi Maam Jaara Buso ci kër Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba noppi nag ne ko nag loo fi yéene am ne ko man day dinaa fi am jant ak weer yow loo fi am Maam Jaara Buso ne ko ndeysaan yow boo amee jant ak weer ma am asamaan defe naa tey lépp feeñ na ndax am na jant ak weer xoolal maam Cheikh Anta Gaawaan borom dërëm ak ngërëm nga xool Sëriñ Xaafiya Mbàkke jant ak weer lañu Cheikh Ahmadou Khadim nag laneen la moom di asamaan laneen la mbokk yi Cheikhuna Ahmadul Khadim mas naa am gan yu ko bett lu mat juróom-ñaar fukki gan waa kër sëñ Cheikh Sidiya lañ ñu jóge gànnaar ñu ñëw ne dañuy nattu si barkeb sëriñ bi waaye biñ ñëwee sëriñ bi soxla ndawal gum leen berneele waaye sëriñ Moussa Ka nee na booba réew mi kenn mënta am dërëm bokkut ak léegi waaye borom gaawaan xool situation bi ni mu demee mu daal di ànd ak ku ñuy wax sëriñ Coon Ka dem Kayal génnee fetalam boo xam ne dañ ko sóobee lëf ci xànjar ak ci wurus jël takkaayu waajuram muy soxna Anta Ndiaye boole ca mu dem yóbbu ko weccee ko ñu jox ko aw yëkk wu rëy mu andil ko boppam defar yëkk wi jox ko Sëriñ Tuubaa ne ko teralal say gan yow Ahmadou Bamba allahu akbar nga xam ne keroog biñ feesee nag yi ba àggal Sëriñ Tuubaa dafa ñëw jël der bi lal ko ne borom gaawaan kaay taxaw ci der bi mu taxaw mu ne ko li ma ci jublu mooy nii nga féetee kaw der bi di nga ko féetee kaw koo bokkal jamono te loolu ñëpp teg nañ seen bët allahu akbar waaye it nga gis ne borom gaawaan Sëriñ Tuubaa dëkk bi mu njëkk a sanc muy Daaru Salaam da koo daal di jël rafaatale ko borom gaawaan mu wëlbatiku jëlaat juróom-ñeent fukki dong ak juróom-ñeent jébbal ko borom gaawaan door dem Touba
loola mi ngi toll ak 1996 dongo ya fa jiitoonoo tër bi yépp mu jël ko jébbal ko borom gaawaan te ñooña di ay mag yoo xam ne am nañ ngërëmal Serigne Touba jël ñëpp jébbal ko borom gaawaan ne maa ngi dellu Touba maa ngi dem Touba. nga gis ne Daaru Salaam googi da ngay gis ne Serigne Touba ñaaree buy bind Touba Daaru Salaam lay jiital maanaam bu doon bind Touba rek balaa muy bind Touba xalima gi ci boppam mooy daal di njëkkantu bind Daaru Salaam waaw mooy daal di njëkkantu bind Daaru Salaam boo xoolee mbindum Serigne Touba da nga gis lu bare bare ilaahi ila daari salaam ak yeneen waaye nga gis ne Daaru Salaam googi Serigne Touba am na lu mu ca wax na ne ku ñu fa denc day noppal nga ma ndax suufas Daaru Salaam day malaayika yi mbugale duñ fa jaar kon alhamdulilahi bi ñu Serigne Touba defalee loolu waaye mu wëlbati ku dëkk boobu ni muy tedd mu jébbal ko borom gaawaan comme borom gaawaan kenn du moom. waaye ñu gis ne borom gaawaan keroog bi Cheikhul Khadim di génn Mbàkke Bari xarajtu yawma sabti 18 li xidmati almuxtaari fi sahri safar bi muy génn Mbàkke Bari di tukki di liggéeyal yàlla ak Mustafa alayhi salaatu wa salaam bi mu demee ci biir tukki bi borom gaawaan la njëkk a woolu mu fekk si ko ci biir tukki bi kon fonk na borom gaawaan wa hakaza it retour bi muy dellusiwaat bi mu liggéeyalee yàlla ak Mustafa ba war a yekk bi muy yekk añ bi borom gaawaan la njëkk a woolu ci biir bato bi kon borom gaawaan moo ko njëkk a fekk si biir tukki bi wa hakaza it bi muy ñibbisi moom la njëkk a woolu mu njëkku kaa gis ndax retour dellusi Serigne Touba dafa fekk ñëpp mar ko murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ñëpp mar ko ñëpp namm ko ndax bi muy dem sëriñ bi dafa am kàddu gu mu waxoon daf ne sëriñ Ahmadou Ndiaye maa bee la waxal ne ko sama dellu si day laa gën a gëm sama dem daal di koy jox xasiid ak asiiru ne ko moo may seede keroog bi bato bi ne sama fii 1902 11 novembre 1902 keroog bi bato bi ne sama fi taxaw mag ñëpp ku ne nëram ku ne jaaxle ñii naan nu ñëwee ma moom lu ko war a gaar ma moom ban cicatrice la war a indaale ma moom mbaa loolu wul bato bi ne sëmmu rek mag ñëpp ne nëram réew mépp màbb dem seetaane ci ndax neexul woon a gëm ne Serigne Touba day mi ngi ñibbisi neexul woon a gëm ndax Serigne Touba ànd ak nasaraan bi nga xamee ne moo liggéey àdduna bépp nga xam ne nasaraan bi moom ku jaaru woon seeni waaw rek liggéey nañ la 7 ans 7 mois nga ànd ak moom nga ànd ak nasaraan bi dem dellu si te lañ bëggoon ñoom dara amu ci te yow li nga bëggoon lépp nga am ko te lañ bañoon lépp day wéy ngay def li ñu bañ seen kanam loolu buñ ne laa dellu si na doo ko gëm waaye bota bi koste rek na tekk rek allahu akbar waaye mbokk yi keroog le 11 novembre 1902 bi bota bi koste fii 10 heures ci suba mag yi kenn xamul ne Serigne Touba day ñëw ndax tubaab bi déclaré wul ne Serigne bi day ñëw bota bi koste fii ba midi waaye bi midi di jot rek la Serigne Saliou Fall borom xafoor rakki Sidi Ibrahim doon ku rëy wilaaya moo ne bëreet fam nekk ne Serigne Bamba ñëw na Serigne Bamba ñëw na ñu ne ko Fall Ndiaga lu tax nga wax ko mu ne ci suba ba léegi sama tànk yaa ngi laxasu ci suufu Ndakaaru ci suufas Ndakaaru si te gisuma ku ma ëppee noonu baatin ku dul Cheikh Ahmadou Bamba kon Serigne Bamba ñëw na waaye mbokk yi toog ba yàgg benn capitaine benn tubaab wàcc benn échelle daal di ñettale escalier yi taxaw na uwe Cheikh Anta ana borom gaawaan ñu ne ko mi ngi nii borom gaawaan jóg mag ñëpp sar xolle ndeysaan borom gaawaan jóg ak sañse bu rafet ba daa mënoon a sañse mu waaxu yëg ci bota bi tànk yi damm mu fekk Serigne Touba mu fekk ko mu jublu xibla sol mbaxana yore kursu masxuum yor kaamil alquran dënd ba di riir maam Cheikh Anta gaawaan waaxu wuti Serigne Touba moom agsee mu sukk nuyoo moom ne ko Mbakke namoon nañ la borom Touba ne ko ñoo la raw Cheikh
nga xam ne kon Cheikh la njëkk a waxal ñoo la raw Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh diir ma nekk ci biir géej gi amul wenn waxtu suñ borom dogal lu dul julli naa ko ca waxtu wa Cheikh mu ne ko Mbàkke saa bu ma jullee dama ko jàppal njàpp mu bees Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem naa ba dikkaat te defuma fi loo xam ne samay taalibe dañ ciy rus wala may rusloo samay taalibe Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko tubaab bi wan naa ci yàlla ne wan naa ko ci tukki bii loo xam ne ba àddunay tukki du ko nettaleeti mukk Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñëwal nga yendi ma maam Cheikh moo wat Serigne Touba ci biir bato bi Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko waat naa wàcc naa wàccaale naa képp ku ma yaakaar tey ëllëg yow ma xiyaam lii day maam Cheikh Anta Gaawaan borom gaawaan la ko ku tàdd ki jëfalante waaye gannaaw bi maam Sali Fall moo ko boot yóbbu ko Lambinaas waaye gannaaw bi sëriñ bi mu jógee ci tukki bi 1902 ba dem fi Ndar umi ji koor Louga ba yàlla dogal mu jàll fa ñuy wax bari jàmm siise door faa jógee dem Sànnoosi kër sëriñ Seeloo ba Koreefa door a dem Njaxal kër sëriñ Ahmadou Makhtar Sylla jàll Mbàkke Kajoor siyaare waajuram tëdd wa sëriñ Ibrahima Mbàkke Kajoor door faa jógee nag jàll Daaru Salaam allahu akbar ginnaaw bi mu jógee ci tournée bi dafa dem Daaru Salaam muy tolloog 21 janvier 1903 maam Cheikh Anta Gaawaan gàttandoo ko bis bu set fukki giléem ak juróom la daa daaneel fukki nag ak juróom fukki xar ak juróom fukki bëy ak juróom ganaaree nag mënuñu laa wax lim ba mat juróom-ñetti fan mu di ko def ba mat juróom-ñetti fan mun na la tëg doomu aadama ku ñuy wax sëriñ As Camara taalibe la ci sëriñ Cheikh Absa rakkam sëriñ Cheikh Absa mu mujj jox ko Mamour Diarra borom Saam sëriñ As Camara mii la borom gaawaan naroon na tër keroog boole ko ci ngan nga waaye gannaaw bi ku da dikk Cheikh Ahmadou Bamba sëriñ bi ne ko Cheikh Anta jëru ko Cheikh Anta benn bi mat na sëkk li nga ray ci giléem ak i nag bëy ak xar ak nag ak gëléem naka sëñ Moussa Ka waxee la daara doy na sëkk maam Cheikh Anta Gaawaan gërëm naa la ñu gis ne ginnaaw bi sëriñ bi ñëwaatee fi 1921 ca Ndakaaru ci ngan gi ko gouverneur invité woon booba borom gaawaan la àndal bi ñëwee sëriñ ma Tabara Mbay moo fa toogoon di tagg sëriñ Touba waaye sëriñ bi borom gaawaan la wax ne ko jugal mayal ma ko jugal joxal ma ko addiya lu ko sëriñ ma Tabara Mbay wax daf ne ko yow sëriñ Touba ku ma sa génn ci réew mi di dem di dajeeg nasaraan bu mag bii di noonu bi yàlla bu mag bi say mbokk ñàkk nañ la dellu si waatoo ci réew mi Mbàkke yow rek yaa taxaw tubaab bi ne du fi amee nga ne dana fi am du fi amee nga ne dana fi am dem nga ba dikk am ndam te li nga bëggoon lépp am na li nga bëggoon mooy lislaam jëm kaw moo yëkkati lislaam te am nga ko yàlla may na la ko muy tagg Serigne Touba Serigne ma Tabara Mbay di ko tagg ba yàgg Serigne bi jékki-jékki rek bëgg a làmb poosam njëkkate yooyu amatuloy poos ndax Serigne Touba musta sol yére bu am poos loolu Serigne Touba dañ ko mën a gisee musta sol yére bu am poos waaye mu ne gees Cheikh Anta mu ne ko Mbàkke mu ne ko Cheikh mayal ma ko waaye ni ko Cheikh doon maye moo garaaw dégg ni ko Cheikh wax borom gaawaan daf ne ko ni ma lay maye mooy lu sa xel dem rek may naa la ci fukk ak ñaar ay waay ndaw Sàmba kii nag moo tabee borom gaawaan daf ne ko lu sa xel dem may naa la ci fukk ak ñaar kii nag moo tabee yal na yàlla fayal Cheikh Anta yal na yàlla yokk ay leeram te taal suñ ci barkeem kon jëmm ji tedd jooji moom lañ leen andiloon tey muy borom gaawaan tey ji di màggalam kon di fàttaliku gaa yi baax yooyu di ko fàttali ndawi jamono day am solo lool bu ko defee nii mën a taataan ci ñoom di mën a roy ci ñoom seeni jikko yu baax yooyu ndax borom gaawaan daa bokk ci aaya bi di borom bi di wax ne tatajaafaa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun waaye mu bokkaat ci bayit bi Sëriñ Tuubaa di wax ci xuqal bukaa wax ne ulaa'ika alqawmu laa yaxshaa jaliisahum iz yakzibuuna almuriiduuna as-sa'aadati ñooñu Sëriñ Tuubaa di wax ne xadiisuhum zikru mawnin naafi'in samadin laa zikru hindin walimnaa fi lmaqaalati ñoom seen waxtaan day moo doon yàlla ak yonent bi duñ ko dépassé mukk seen lépp ci loolu lañ ko jeexal jëmm la ne woon yoo xam ne fal ilmu siimatahum
wal xilmu daydanahum duna daawi wa inkaaril maxaamat seen mandarga mooy fees dell ak yàlla waaye fees dell ak xam-xam waaye seen jukko mooy lewat domm ba ñëpp mën a jaxasoo ak ñoom waaye duñu mere kenn duñu tooñ kenn borom gaawaan noonu nii la meroon du mere kenn du tooñ kenn te ku ko tooñ mu jéggal na te seen jukko mooy duñu wootee benn maqaama ci seen bopp waaye duñu gàntal kenn maqaamam dara ji waaye am rek nangu nañ la ko te yàlla tax ñooñu seeni jukko Sëriñ Tuubaa nee di ko waxtaane lu am solo la borom gaawaan nag ci la bokk moo wax ne fa xaynuma barazat layla bi bahjatiha ana tawallaw mawla bi taaati mu ne ñoom day guddi lu mu rafet lu mu taaru soxna si lu mu tedd ak nu mën a mel bu guddee bu leen wutsee dañ leen di gett wuti seen borom di déyaale seen borom Sëriñ Tuubaa nee na di fàttaliku ñooñu day lu baax lañ ñooñu ñi nga xam ne arkaanu baytil jamii ñu xam ne arbaatun biha yu assisu bunyaanu wilayaat am na ko sëriñ bi waxe mu ne sultun wa juucun tawilun baadahu saharun maa xuslatun an suyuxum bi isaarati mu ne ñooñu ñi nga xam ne seen tabaxu wilaya ñu ngi ko téye ci ñetti kaño nañ ko téyee moom nañ ko fondement mooy noppi duñu wax mukk wax ju amul njëriñ mooy waxi larax di wéet di beew ci àll bi di dundal sunna Mustafa alayhi salaatu wasalaam boole ko wéet ci seen borom di jaamu yàlla borom gaawaan nag foofu yi la bokkoon kon yal na ko yàlla dolli ay leeram te taas ci barkeem wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.